toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. fi ñu toll nii tembe nag defe naa ni xeex bi bi ñu ko sëbbee ba léegi gaa am na avancé waaye avancé bi dafa néew avancé bi mooy ajjuma bii ñu dëgmal ñaari fan a ci def ci la ñuy déglu Pape Alé sur le fond ñuy ñaan yàlla bu ñu ci yeggee te vraiment am njort li comme Pape Alé deful lu war a tax mu tëdd kaso juge bi dina ko yëwénal ñu jox ko liberté provisoire maa ñu mettre ko sous contrôle judiciaire ñoo xam ni ñuy def bu ñu dee wéyal seen enquête parce que Pape Alé il est régulièrement domicilié au Sénégal il offre toutes les garanties de représentation li ñuy wax ci wàllu yoon maanaam fi la dëkk fi lay liggéeyee fii la am njabootam te dafa fas yéene toog ci réew mi continuer liggéeyam ku mel noonu nag mën nga koo bañ a téye ci kaso bi yéwénal ko bàyyi ko mu doxi soxlaam bu fekkee am nga enquête booy def nga poursuivre loolu daal njort nañ ko yaakaar ni buñ ci tolloo ba ñu koy déglu ajjuma bu avocat yam yi sàkkoo lu mel noonu ci juge d'instruction bi dina ko permettre ñu ci am yaakaar nag bu dul loolu suñu yaakaar dina yekkee ko te bu ñu ci tolloo dinañu gën a baral xeex bi boobu ba léegi ñi ngi def plan d'action boo xam ni lépp luñ ci def ay acte responsable la yemale ko nag fi xeex bi yoon mais bu ñu demee ba nga xam ne déglu nañ ko te bàyyiwuñ ko defe naa dina xeex bi dina gën a tàng demuñu ci bay boycotter activité gouvernementale maanaam lépp loo xam ne gouvernement bi da koy def di ci yëngatu ñun ñu won ko ginnaaw demuñu ci ba bañuñu ci ba def journée sans presse maanaam journée boo xam ni léppay taxaw ci mbiru taskatu xibaar ci Sénégal ñaanuñu yàlla nag yegg foofu yaakaar nañ ni daal bala ñu fay yegg xëy na juge bi na ko yëwanal bu ko dégloo fekk avocat yi sàkku ci moom mu may ko liberté provisoire. Je vais résumer en français ce que je viens de dire en wolof. Ce conseil des médias est le deuxième du genre que nous organisons en ces lieux, ici à la Maison de la Presse. La dernière fois, nous ne pensions pas devoir rééditer le conseil des médias, parce que nous espérions qu'à la suite du signal fort que nous avions lancé à l'autorité politico-judiciaire, Pape Alé n'allait pas rester longtemps en prison. Mais il se trouve que les conditions dans lesquelles on tient cette 13e édition du Conseil des médias sont pires et autrement plus graves que les précédentes. Parce que tout simplement, au moment où on parle, Pape Alé Niang s'achemine quasiment vers une semaine de guette, une semaine de grève de la faim. Or, quand on en arrive à cette situation extrême, c'est parce qu'on appartient à deux catégories de personnes. Ceux qui font la grève de la faim, soit ils estiment avoir été privés injustement de leurs droits, ou bien c'est des personnes à qui on colle un tort qu'ils estiment n'avoir jamais connu et qui, pour ce faire, vont jusqu'à faire la grève de la faim. Maintenant, nous avons commencé le combat. Il y a beaucoup d'activités qui ont été menées. Et jusque-là, le résultat que nous avons obtenu est plutôt maigre. C'est juste l'audition programmée de Pape Alé Niang pour vendredi prochain. Nous escomptons qu'à l'issue de son audition, Pape Alé Niang pourra être remis en liberté. Pour la bonne et simple raison que Pape Alé Niang offre, comme on le dit dans le jargon judiciaire, toutes les garanties de représentation. Il est régulièrement domicilié. Il exerce sa profession ici. Il a également sa famille ici. Donc rien ne s'oppose, quand bien même l'autorité judiciaire envisagerait de poursuivre son enquête, de le mettre en liberté. Nous espérons qu'il en sera ainsi quand ses avocats déposeront une requête de liberté provisoire lors de son audition. Maintenant, si, au terme de cette audition et au terme de la demande de liberté provisoire, Pape Alé ne sera pas libéré, on sera obligé, dans cette campagne que l'on mène pour sa libération, de passer à la vitesse supérieure. Et quand on parle de vitesse supérieure, on n'exclut pas le boycott total et intégral de toutes les activités du gouvernement, ce qui est une catastrophe dans un pays. Nous n'excluons pas non plus une journée sans presse, parce qu'aujourd'hui, nous estimons qu'à travers Pape Alé Niang, c'est toute la presse qu'on voudrait bâillonner.
Nous n'attendrons pas d'en être dans ce cas de figure inimaginable dans un pays de démocratie pour le faire. Mais nous espérons, nous avons bon espoir, nous restons mobilisés, nous restons à l'écoute, nous restons vent debout pour voir ce qui se fera vendredi à l'issue de son édition et nous osons espérer que Pape Alé, au terme de cette édition, pourra bénéficier d'une liberté provisoire, ne serait-ce que ça, pour rentrer chez lui et retrouver sa famille parce qu'encore une fois, sa place n'est pas en prison. Je vous remercie. mu def un mois ci prison dem nañ sax seetu ko waaye Pape Alé dafa nekk koo xam ne c'est un homme de principe koo xam ne il est digne et déterminé moo tax ñun bi ñu ko déggee mu ne dafay def grève de la faim loolu nañ ko bàyyi peut-être ça c'est une manière aussi de lutter waaye dañuy laaj tamit dañ leen wax yéen ñii ngeen gën a mobiliser wu parce que bataille bi jeexagul ku yaakaar ne tey bataille bi jeex na dangay nax sa bopp parce que état bi fi mu nekk kenn xamagul lu muy def si dossier Pape Alé Mamadou l'a dit vendredi prochain inchallah demain donc il y aura l'audition sur le fond du dossier et nous osons espérer que Pape Alé sera durement libéré waaye loolu bu amee préparé wu leen ndax ñun dañ pare fi mu nekk nii fii ak ko fii ba déwén inchallah pour que Pape Alé ñu mën ko libéré mais aussi damay rappeler que solidarité bi nga xam ne mos nañ ko ci journalistes sénégalais yi ci techniciens yi en tout cas tous les hommes de presse au Sénégal mais à l'international aussi tamit am na ci Christophe Deloire fan yii passé rek man wax naa ko nekkoon ak ñun prison Sébikotane ba gis Pape Alé waxtaan na ci moom ba xam vraiment foofu mu toll. am na ñeneen ñoo xam ne écrivain lañu au plan international vraiment ñoo xam ne vraiment c'est des gars de renom ñu xam comme Mohamed Boubacar Sarr comme Baba Wane comme Boubacar Boris Diop ak ñeneen ñoo xam ne ay français lañ ñi ay américain lañ ñi ay africain lañ ñoo xam ne xam nañ leen. lii mooy pétition bi nga xam ne ñoom dañ ko signé te ñu ngi xaar tam ñeneen ñoo xam ne en tout cas gis nañu seen bopp ci lutte bi pour ñu ñëw signé pétition boobu. donc loolu moo leen di wan ne combat bi du ñun ak Sénégal mais américains yi français yi africains yi en tout cas tous les hommes de principe qui croient vraiment à la liberté d'information ñoom ñëpp ñu ngi ci taxaw pour mener ce combat là. donc encore une fois je vous exhorte à la remobilisation et que Pape Alé soit libéré purement et simplement mu ngi gërëm merci. Merci Madame. Merci. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.